alamin wassalatu wassalaamu ala rasulillah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi fii ci Touba tey jii di bisub dibeer di fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru rajab dëppoo ak fukki fan ak juróom ci weeru mars ci atum 2020 fas yéene jot li ndigal lu tukkee ci Cheikh Abul Baraka Muhammadul Fadil tey ci bëccëg gannaaw tisbaar Cheikh Abul Baraka xalifa Cheikh Muhammadul Fadil demoon na ca Cheikh Muhammadul Muntaqa al xalifa al aam lil muridin. Cheikh Muhammadul Muntaqa jox ndigal Serigne Abul Baraka moom Cheikh Muhammadul Fadal nu màggal Kazu Rajab ngir lislaam jëpp ñoo ko bokk. nu amaat ci nag nun xaas nun waa kër Cheikhul Khadim muy feeñ gi nga xam ne ci la Cheikh Muhammadul Fadil feeñ jamono ci bis bii di Kazu Rajab muy bis boo xam ne kenn waru koo cof kenn waru koo doyadal waaye nag nee na nu soppi defin wi defe ko nii nga xam ne noonu la ko Cheikh Muhammadul Muntaxa waxe mooy ñu def tawassul mooy ñaan ci barkeb ñaan borom bi subhaanahu wa taala ci barkeb Cheikhul Khadim ndax balaa bi nga xam ne xew na ci àddina bi yëpp mu set ci àddina bi yëpp set ci biir réew mi ak ci mboolem àddina bi yëpp defin wi Cheikh Muhammadul Muntaxa wax nag ne nañ ko ni defee mooy ñu jàng alquranul karim nañu ko daan defee luñ ko daan def ñu yokk ko jàng xasaayidu Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ji nga xam ne dara génn ci alquran ak salaatu ala nabi ak tudd borom bi subhaanahu wa taala ñu maase ñun ñëpp toroxlu ci kanam borom bi subhaanahu wa taala tuubal sunu borom dellu ci yàlla def ay bernde te kenn ku nekk nag defe ko fa mu nekk te wattandiku daje yi nga xam ne baaxoon nañ koo def ci xew-xew yu toll nii dayo bu toll nii di daje ci ay baas ak ay yeneen i daje yoo xam ne mbooloo mu bari dañ fay daje ngir jamono laaju ko fii mu toll te it lii moo dëppook lislaam sëriñ bi nee na moo ko bëggoon a waxal boppam moom Cheikh Muhammadul Muntaqa waxin wu leer waaye nee na dafa bëgg jaarale ko ci Cheikh Abul Baraka xalifa Cheikh Muhammadul Fadil wax ko it na ko jox wax Ahmadul Badawi mu waxal ko ko ndax ñëpp xam ne moom Cheikh Muhammadul Muntaqa moo jox ndigal Cheikh Abul Baraka nu defee nii màggal gi ci atum ren ji mi ngi ñaan ku ko defee nii yàlla na nga ci taseeg tawfeexi sëriñ bi. Cheikh Abul Baraka nag nee na mi ngi yeesal jaayanteem ci Cheikh Muhammadul Muntaqa di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. tey wax ñëpp ñu bàyyi xel santaane yi nga xam ne docteur yi seen xel màcc ci wàllu wér-gu-yaram ñu ngi koy santaane muy dollee setal loxo yi nga xam ne lislaam nu ko santoon naka jekk ab jullit naka jekk daa war a set sëriñ bi nee na nag nañu yokk cet gi tey wax ne na ñëpp dalal seen xel dolli seen yaakaar te xam ne fii yaakaar du fi tase mukk ndax aajo ju fi mas a dikk ci moom yaakaar ci sunu borom faj na ko mu soññee kon na ñëpp ñaan li nu jëm mu dem ba set wecc muy lii nga xam ne moom la ñuy dégg ci àddina bi yëpp muy tawat ji sëriñ bi nee na mi ngi ñaan mu génn ci réew mi ba set fi fecc te génn ci àddina bi ba set fi wecc sunu borom dolli jàmm ak xeewal ci Sénégal dolli ko ci àddina bi yëpp loolu mooy ndigal li nga xam ne Cheikh Muhammadul Muntaqa moo ko jox Cheikh Abul Baraka mu wax ne nañ ko jottali ñëpp dégg ko.